xasida doole ji mu am ba tax mu wax ni xasidati faaxat xasaidal kiram soo jàppoon yow mii génn xasida rek di ko durus bis bu yàlla sàkk balaa mat weer nga yëg lu mu la defal moom xasida parce que moo ni yaa man jamia xidami taqabbala te moom liggéey bi mooy xasida yi mas naa wax ci benn seen télévision li leen tubaab bi mu ko jëlee fii yóbbu ko Gabon su ko bëggoon a gañe su fekkoon yàlla daa dogal tubaab bi war a gañe day nangu xalima yi ak daa yi ak këyit yi ak xërit këyit yi yàlla lëm xelum tubaab bi ci loolu nag waaye bu fekkoon tubaab bi bëgg naa gañe rasul gañe sëñ tubaab da koy teree liggéeyal rasul lay ci mbind parce que mooy liggéeyam waaye li mu ko doon ak li mu ko doon teg yépp yàlla daa lëm xel mi mu bàyyi ko muy bind Muxaddamatul Amdah mii nga wax foofa la ko bindee Muxaddamatul Amdah ci loxoy tubaab bi waaw ca loxoy tubaab bi la ko bindee te wax na ci rasulullah yi lu ne waaw lu ne wax na ko ak saxaaba yi lu ne wax na ko saxaaba yi wax nañu sax ni bu fekkee ni bëgg ngaa xam kuy njool màkka ca gën ji boroomam jàngal suuratul najmi rek ci biir mu xam maam mooy way wa mujj xam nga xaraf wu am ci wa innaka la ala xuluqin azim sadda gu ci am sax sëñ Tuubaa def na ko buntu 12 bayit sadda gu ci am rek doon na 12 bayit wa innaka boo gisee ñaari nuun yi denn nuun gi daa am sadda moo tax mu def ñaari buntu nuun bu nekk 12 bayit benn sadda bi nekk nuun waaw sadda bi tiim nuun gi wa innaka ñaari nuun yi boo gisee ñeenti buntu yu njëkk yi ñaari nuun a ci am 16 buntu la parce que 16 xaraf la boo dugalee sadda yi est-ce que benn bu nekk mu def ko buntu 12 bayit ci buntu bu mujj ba di miim nga xuluxin lu ci topp azimin miim ga sëñ Tubaa ca la waxee malaktu bi rabbi mu jilal mawji wal yemmi bi mathil lazi ansa azal fulki kal xam bi ca biir la sëñ Tubaa wax ni maqaamaatu an xayri rabbihi muxayabatun faltaxara an suuratul najmi boo tàmbalee bopp naj mi boo doxee tuuti di nga dégg yàlla wax ni wa maa yantixu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa doy na yàlla bind rasul lay procuration yow ay waaj yi looloo tax di boo jàngee bopp nañ mi rek xam ne li sëñ Tuubaa wax dëgg la mu xayabatun fal taxara an suuratul najmi wa maa yantixu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa allamahu sadidul quwa zu mirratin fastawaa wa huwa al ufuqil a'laa suma danaa fatadalla sëñ Tuubaa nee na fa xaasa keroog ca guddi ga day njool màkka làq na maa xaasa ca la mu làq min sirrin ci mbóot yu xassu bihi yoo xam ni moom rek lan ko jagleel waxat danaa fatadalla bil munaajaati suma danaa fatadalla